mbokk jullit yi gannaaw sant sunu borom tabaraka wa taala di seede ne amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ko lu moom borom bi tabaraka wa taala ñu ngi jullee ko sëlmal ci ab yonentam di leen dénk sama bopp nañu ànd ragal sunu borom tabaraka wa taala waaye di ko fuglu moom yàlla subhanahu wa taala ci li feeñ ak ci li nëbb gannaaw loolu mbokk jullit yi nan ànd xam ni ñu ngi teeru di seenu ay fan yu mag fan yu barkeel fan yooyu mooy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski fukki fan yooyu mbokk jullit yi borom bi tabaraka wa taala moo ko tànn ci biir fani at mi gënale ko ci mbooleem fan yooyu mu nekk ay fan yu mag fan yu rëy borom bi tabaraka wa taala jox ko dayo waaye yàlla def ca moom subhanahu wa taala jëf ju baax ci fan yooyu mooy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski gënal ko moom borom bi tabaraka wa taala ci mbooleem fan yi at mi kon ay fan yu mag la ay fan yu rëy la loolu borom bi tabaraka wa taala mi ñu koy bayloo xel ci téeréem bi borom bi nee na wal fajri wa layaalin ashr borom bi nee na maa ngi giñ di waat ci waxtu fajar mooy waxtu njël waaye tamit di waat ci fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski waaw layaalin ashr ku mel ni ibnu abbas yàlla ko yàlla gërëm baayam moom mi nga xamante ni mooy fóoree xeet wi waaye yàlla defoon ko mu dégg téeréem bi loolu ndax ñaan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon loolu nee na wax ji borom bi wax ni wa layaalin ashr la muy tekki mooy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski kon yàlla dafa waat ci fukki fan yooyu mbokk jullit yi ngir lan ngir dayo bi mu am ndax kat yàlla sunu borom tabaraka wa taala lépp lu mu waat rek loolu la muy tekki mooy la mu waat moom yàlla loolu lu am dayo la moo tax mu waat kon waat gi ci yàlla waat loolu day wane dayo ba mu am mooy fukki fan yooyu nga xamante ni moo jiitu ci weeru tabaski ci loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ni ma min ayaamin amul yenn fan yoo xamante ni jëf ca jëf ju baax gënal na borom bi tabaraka wa taala lu dul ci fan yooyu mooy fan yi jiitu ci weeru tabaski fukki fan yooyu ñu ni ko yow yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ni ko walal jihaadu fi sabilillah ba ci jihaad ci yoonu yàlla xam ngeen jihaad ki day génne alalam génne boppam moom dem pour joxe ko ci yoonu yàlla waaw nga xam bakkanam lay joxe ji li gën a cher ci moom muy bakkanam la génn pour joxe ji ko saxaaba yi laaj ko ndax ba ci loolu maanaam génn joxe sa bakkan ngir yëkkati kàddu yàlla même loolu lee moo ko gën jëf ju baax ci fukki fan yooyu moo ko gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mun leen ba ci jihaad fi sabilillah ba ci xare ci yoonu yàlla jëf ju baax ci fukki fan yooyu moo ko gën mun leen nag xanaa lu dul koo xamante ni ba mu génne di jihaad yi dafa génne waale alalam ak boppam te dara dellusiwul ci loolu lépp des ca xare bi lu dul loolu rek jëf ju baax ci fukki fan yooyu mbokk jullit yi mooy fukki fan yi nekk suñu kanam mooy fukki fan yi jiitu ci weeru tabaski moo gënal borom bi tabaraka wa taala lu dul loolu kon ñu gis ci xadiis bi mbokk jullit yi dayoo fukki fan yooyu màggaayu fukki fan yooyu nga xamante ni moo jiitu ci weeru tabaski ci loolu ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis ibnu Umar yal na ko yàlla gërëm baayam yonent bi ni ma min ayaamin a'zamu inda allah amul yenn fan yoo xamante ni màgg na fa yàlla subhanahu wa taala rëy fa moom lool wala ahabu ilayhi min al amali fihinna waaye jëf ju baax moom yàlla du ko bëgg loolu moom subhanahu wa taala lu dul fukki fan yi nga xamante ni moo jiitu ci weeru tabaski moo tax mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni fa akthiru dee leen baril ci fan yooyu ci bàkk yàlla ci bari lu ngeen di wax allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd bari lu ngeen di tudd kaddu yi di bakk borom bi tabaraka wa taala ndax loolu ci jëf ju baax ji la bokk waaw bokkoon ci njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon ci njubu as-salaf as-salih mooy saxaaba yeeg ñëw seen ginnaaw mooy al ashru al awwal min dhil hijja suñu seenoo weer ba weer wi dugg jullit ñi dañoo war a xir loolu ci bakk borom bi tabaraka wa taala di kañ yàlla di ko bakk di béral kaddu yooyu mu jug kon loolu mbokk jullit yi lu mat a bàyyi xel la kon ñu gis ni fukki fan yi ñuy dégmal te daanaka li tee ñu dugg ci lu néew la ay fukki fan la yoo xamante ni moo gën a màgg ci fani at mi
kon lu war jullit bi mooy mu bàyyi ko xel. boroom xam-xam yi nag dañuy wax ni amaana sabab bi tax mu nekk fan yi gën a màgg ci at mi mooy la ca daje ci xeeti jaamu yàlla dajewul fenn fudul ci moom waaw ndax jaamu yàlla yi léeg-léeg ci at mi dañuy teqalikoo waaye boo ñëwee ci fukki fan yooyu da nga koy fekk ak jaamu yàlla gu dajaloo mooy jaamu yàlla ak julli mi ngi ci biir, jaamu yàlla ak koor mi ngi ci biir, jaamu yàlla ak aj mi ngi ci biir, jaamu yàlla ak rendi, maanaam ay xeetu jaamu yàlla yi bari moo daje ci fan yooyu moo tax mu nekk ay fan yu mag yoo xamante ni borom bi tabaraka wa taala yëkkati ko waaye gënale ko ci mboolem fan yi at mi. kon li war jullit bi mbokk jullit yi li war jullit bi mooy bu ko yàlla yeggalee ca fan yooyu, bu la yàlla yeggalee ca fan yooyu nga sant yàlla ci yeggale gi mu la yeggale ci fan yooyu. ndax kat amaana koo xamante ni fukki fan yooyu fekk ko fi wala boog ñu ngi koy séenu amaana sax du ko fekk waaye kon bu la yàlla dimbalee ba nga fekkee fukki fan yooyu santal sa borom ci lim la fekkele lool. waaye tamit góorgóorlu bu baax a baax mbokkum jullit bu la yàlla dëppalee ba nga fekkee fukki fan yooyu loo ci man ci jaamu yàlla def ko, loo ci man ci jaamu yàlla def ko ndax kat jaamuwoo yàlla ci ay fan yu gën a màgg fan yooyu. kon góorgóorlu ci loo man ci julli, rawatina julli farata fonk ko, fonk julli naafila, waaye rawatina fonk di ca woor. soo mënee woor juróom-ñeenti fan yépp nga woor ko, rawatina bisub juróom-ñeenteel ba mooy bisu arafa ndax tiyaaba ju rëy ñëw na ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ca. kon boo ca mënee woor ca, boo ca mënee saraxe ca, rawatina dimbali ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. waaw xool koo xam loxom jotul ginnaawam nga yëkkati lu am solo nga jox ko taabudan lillahi jalla wa ala ngir jaamoo ko sa borom. loolu mbokk jullit yi lu rëy la waaye dañuy gis ni jullit ñi ñu bari ci ñoom fukki fan yi bu ñëwee dañuy sàggan. ñu bari ci ñoom la ñuy tal mooy xar ak xartum, yitte woo xar ak xartum ci marché yi dugg génn jaamu yàlla moom seen yoon. waaw loolu nag li koy jur mooy pression bi nga xamante ni ñu bari dañ koy dund lu jiitu tabaski di ñëw. mbokk jullit yi ak jaamu yàlla sunu borom tabaraka wa taala lu mel ni jaamu yàlla ak tabaski da koo yoonal ci ñun mu nekk sunna mu akkada comme liñ ci ñëwee. sunna mu akkada la mooy sunna bu ñu feddali, boo ko mënul teggeel nan la ko, bu ci sonal sa bopp di ci def loo xamante ni yow amaana bu fan yooyu rombee nga nekk ci coono bu dul jeex. bal sax lu jiitu fan yooyu di romb mooy yow doo tal sax jaamu yàlla, yaa ngi daw guddeeg bëccëg dugg gauche dugg droite di lijjanti. jaru ko, noppalal sa bopp, li nga am tolloog moom def ko noppalu, ndax loolu la diina jàngal te boo ko defee ci ngay amee sa ngërëmul borom tabaraka wa taala. kon ñu gis ni fukki fan yooyu mbokk jullit yi lu mat a bàyyi xel la, ñu bari nag di ci sàggan, waaye tamit mu bokk ci jaamu yàlla yi mag yi nga xamante ni dañ koo yoonal ci fukki fan yooyu. ca fukkeelu fan ba mooy liñ tuddee tabaski. mbokk jullit yi tabaski te mooy jël gàtt, moo xam gàtt nga am xar wala bëy wala nag wala gëléem gën ngaa sori nga rendi ko jige woo ko sa borom tabaraka wa taala, moo xam ci fukkeelu fan bi nga ko am nga rendi ko, ndax rendi bi mi ngi tàmbali ci fukkeelu fan bi. bu ñu demee ba mu fukki fan ba ñu julli ba noppi fa la rendi bi tàmbale, waaye rendi bi day continuer ba ci ñetti fan yu topp ci fan yooyu mooy iyaamu tashriq. kon bu la yàlla yombalee nga man ko mbokkum jullit góorgóorlu bu baax a baax nga def ko, xir ci lool. ndax kat sunu yenentu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ku xiroon lool la ci tabaski. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mësta bàyyi tabaski ba ko yàlla yoonalee ci moom ba ni mu faatu mës koo bàyyi moom alayhi salatu wasalaam. mësta bàyyi tabaski mennum ak mësta ñëw moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bàyyi tabaski, da koo fonkoon lool. moo tax ibnu omar yàlla na ko yàlla gërëm baayam nee na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam aqaama bil madina, def na madina fukki at. yenente bi mu gàddaayee jóge makka dem madina def na fa fukki at. ibnu omar nee na mësta bàyyi moom alayhi salatu wassalaam tabaski, fukki at yooyu yépp da koo tabaski. waaw fukki at yi mu def fële madina yépp da koo tabaski, mësta bàyyi mennum at. ànd ak ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at yooyu jaar na ci ay torof yu dul jeex. léeg-léeg mu am, léeg-léeg mu ñàkk, léeg-léeg mu nekk ci sécurité, léeg-léeg mu nekk ci insécurité, maanaam ànd ak loolu lépp moom alayhi salaatu wassalaam musu koo bàyyi. naka noonu saxaaba yi
bi ñu ñëwee ñu jaar ci tànkam moom alayhi salaatu wassalaam fonkoon ko lool sahabatul kiram dañoo fonkoon tabaski lool comme ni ko yenente bi fonke woon moom alayhi salaatu wassalaam moo tax ci xadiisu Umaama ibni Sahl nee na ñoom sahaaba yi dan daan duufal seeni gàtt bokkoon na ci fonk tabaski dan daan wut xar mu baax di ko duufal comme ni ñu tuddee ci ñun yar teel a jënd sam xar di ko yar di ko duufal loolu dafa bokk ci njubu saxaaba yi dañ ko daan def wut sa gàtt bu baax yeewu sa kër di ko duufal di ko toppatoo di ko jox dund gu baax ngir am tabaski mu baax nee na ñoom dañ daan def loolu waaye almuslimuun jullit ñi ñëw seen ginnaaw roy leen ñoom tamit dañ daan def loolu kon loolu mbokk jullit yi sunna la ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nekk sunna yi ci magu diine ji ñu xam leen bu baax mooy saxaaba yi ñi ñëw seen ginnaaw loolu seen sunna la kon boo ko mënee ngalawaay rek def ko boo ko mënul nag wàcc na la boo ko mënul wàcc na bu kenn sonal ci boppam ci def lu mu mënul mbokk jullit laa yukallifu allahu nafsan illa wus'aha yàlla gàllul bakkan lu mu mënul comme que yàlla nag gàllu la loo mënul bul nangu kenn di la gàll loo mënul bul nangu sa njaboot soxna yi di la gàll loo mënul boo mënul defal li nga tollool wallah jëndal xar mu matum tabaski nga rendi ko donte nit ñi dañuy wax ray mu dee rayul mu dee yow rayaloo nit ñi kan ngay rayal yàlla donte nit ñi dañoo wax ni ray mu dee la rayul mu dee la fi indi yow ray ko mu dee rek te yàlla tax boo ko rayee mu dee te yàlla tax di nga am tabaski am naa nit ñi moom bul la yitteel kon li war borom kër su ma ne na ko def roy ci yeneen bi roy ci saxaaba yi mënoo ko na bàyyi bu mu dugal ci boppam ci ay problème waaye tamit ñi nga xamante ni yàlla dénk na la ñu nekk ay commerçant Sénégal réew la moo xamante ni léeg-léeg événement bu ñëwee surtout jamono yu tedd yi nga nit ñi dañ ci wut tiyaaba ay fan yu tedd la fan wut tiyaaba la yow jaay mi ngay jaay wut ci tiyaaba da ngay jaay xar da ngay jaay soble da ngay jaay pomme de terre da ngay jaay lu aju ci julli gi wut ci tiyaaba bul profitoo ci nit ñi léeg-léeg nga dégg ñenn ñi dañuy tiital borom kër yi ren de xar du am nangam ak nangam ngir lan ngir augmenter ay prix loolu jaaduwul mbokk jullit gis nga nit ci la ñuy li wolof yi wax nit ci la muy liggéey ci la mën a baax ci la mën a jaamoo yàlla dénk na la ngay jaay xar jaamu ci yàlla yow xam nga ni Sénégal gi ngay dund borom kër yi baree bari dañ koy taqale comme ni ñu koy waxee seen loxo jotul seen ginnaaw ñi ëpp ci borom kër yi seen am demewut noonu te bu ñu sañoon bu yeewu ñu yeewu bégal seen njaboot kon ngalawaay rek xoolal ci li ngay jaay waxuñu nag bul jaay di perte jaayal am ci waaye tamit dawalal yërmande ci ñi ngay jaay rawatina say mbokk jullit kon loolu mbokk jullit yi lu mat a bàyyi xel la waaye li ñu bëgg a jeexale xutba bi tudd lenn rek ci ay xikam mooy ay xereñte yu tax borom bi tabaraka wa taala yoonal tabaski yàlla dafa yoonal tabaski ngir ay xereñte yu mag bokk na ci yooyu ba ci jiitu mooy kennal sunu borom tabaraka wa taala kennal sunu borom wéetal sunu borom lii mooy xikma bi gën a mag bi gën a rëy bi tax yàlla yoonal tabaski ndax kat lii di rendi ala wajhi taadim wal qurbaan mooy rendi ngir jegewoo ko dara ngir màggal ko loolu ak jaamu la kenn yelloo ko lu dul yàlla moo tax yàlla santuñu ko gis ngeen yàlla li ñuy rendi maanaam li ñuy rendi ñun lay jëriñu lan yanaala allah luhumuha wala dimaa'uha yàlla deret ji ak yàpp yu yittelu ko ndax ñun ñoo ciy bénéfice wu ñun ñi rendi loolu ñoo koy jëriñu après ñoo koy defar ba mu baax jëfandikoo yàlla li mu soxla ci rendi gi mooy jaamu gi màggal ko moom yàlla jegew ko moom yàlla moo tax rendi ak jaamu la da nga koy jànge ci tabaski da ngay rendi ngir jaamoo ko yàlla nga jàngee foofu kon ni rendil leneen ku dul yàlla loolu ak bokkaale la tey ki dem ba ci tuur yi wala ci xamb yi di ko rendil wala dem ci jinne yi di ko rendil bois sacré bi di ko rendil moom mi ngi jaamu loolu comme kii tabaski ni muy jaamoo yàlla di rendi ngir yàlla moo tax borom bi ni fa solli li rabbika wanhar na nga julli rendil sa borom kon ñu jànge ci tabaski ni li tax yàlla yoonal ko pour yar ñu ci tawxiid yar ñu ci wéetal ko moom yàlla moo tax loolu lu ma ta bàyyi xel la yàlla yoonalul tabaski rek pour ñuy rendi di noos dong waaye pour yar la yow jullit bi ci wéetal ko ci màggal ko moom yàlla subhanahu wa taala loolu moo ci jiitu ñaareel bi yàlla dafa yoonal tabaski mbokk jullit yi ngir lan ngir nattuñu xool ràññee ci ñun kan moo ko ragal ak ku ko ragal
lii dafa bokk ci tax yàlla yoonal tabaski ndax ñiy tabaski ñu bari bokkuñu ay jubluwaay am na koo xamante ni dana jël 1 million franc CFA def ko tim xar mu baax xar mu duuf baax lool di ko rendi ngir yàlla subhanahu wa taala waaye am na koo xamante ni mën naa jël lu toll noonu wala lu ko ëpp waaye la ko dugal ca loolu du yàlla puukarewu puukarewu te loolu mbokk jullit yi dafa bokk ci li tax yàlla yoonal tabaski mooy yàlla ràññee kan mooy def tabaski ngir moom ak kan moo koy def ngir lan ngir ma sàmba wala ngir ma demba wala ngir ay soxnaam wala ngir ay njabootam ndax tabaski ak jaamu yàlla waaw wutal tabaski mu baax kenn du wax ni ku def 1 million 500 ci xar tabaski dafa yàq déedéet mi ngi dellu ci yéene ba mu am ñu bari dañuy dégg léeg-léeg ci société bi ñu naan diw day dafa jënd xarum 1 million kii moo mën a yàq déedéet mbokk jullit loolu du yàq liy yàq mooy lan nga jël 1 million def ko ci xar ngir puukare woo loolu mooy yàq waaye yàlla loo ko jigee woo 2 millions 1 milliard sax loolu du yàq ndax jaamu yàlla waaye wax ji kay mi ngi dellu ci lan moo tax ngay rendi xar mi lan moo tax nga jël 1 million yi def ko ci xar lan moo tax kon yow nu xar ma gën a baaxee gën a rafet gën a duuf gënal yàlla suñu borom nga rendi ko te yàlla tax loolu moom la yàlla suñu borom tabaraka wa taala santaane ca loolu moo tax borom bi ni dhalik wa man yu'azzim sha'air allahi fa innaha min taqwa alqulub borom bi nee na ku màggal jaamu yàlla yi maanaam ku def jaamu yàlla yi ngir màggal yàlla mu bokk ci jaamu yàlla yi tabaski borom bi nee na fa innaha min taqwa alqulub loolu da lay jural ragal yàlla te loolu mooy ragal yàlla gi yàlla séenu ci tabaski kon bul tabaski ngir say soxna bul tabaski ngir say dëkkandoo tabaskil ngir yàlla saa booy jëndi xar na nga ko jënd nu mu gën a baaxee na gën a baax waaye jënd ko yéene ba sell lool mooy lii maa ngi koy jënd ngir jégewoo ko sama borom jëndalu ma ko samay jabar jëndalu ma ko samay doom jëndalu ma ko samay dëkkandoo waaye ki ma koy jëndal mooy borom bi tabaraka wa taala mbokk jullit loolu lu mat a bàyyi xel lu tax ma wax loolu mooy kuy def loolu rek di nga mucc ci bokkaal donte 100 000 francs nga yor di nga mucc ci bokkaal tey boo yoroon 100 000 francs nga dem ci daral bi di jëndum xar sa yéene sell loolu mooy jaamoo ko yàlla sa 100 000 francs yooyu mën nga cee am tabaski bu sellee te yàlla tax nit génn fii génne 500 000 jënd koom xar ñëw tabaski te du am tabaski ndax jubluwaaye mooy ngistal déggtal wal iyaadu billah kon loolu mbokk jullit yi lu mat a bàyyi xel la te dafa bokk ci tax yàlla yoonal tabaski moom subhanahu wa taala mu bokk ci njariñ yooyu li tax yàlla yoonal tabaski mbokk jullit yi ngir kat ñu mën caa jëlee ay njariñ ndax kat tabaski li ma ko waxee sànq yàlla da ko yoonal ngir ñu jariñu benn jariñu ca yàpp wa jariñu ca gerees gaag der baag ya ca aju yépp loolu mani dafa tax borom bi tabaraka wa taala xereñte gi tax yàlla suñu borom tabaraka wa taala yoonal tabaski dugal mbégte ci njaboot gi waaw nit ñi lekk ba suur waaw ànd ak mbégte loolu sax waaye tamit mu leen di xaar ëllëg fa borom bi tabaraka wa taala tiyaaba ju bari tiyaaba ju rëy lii tamit dafa bokk ci li tax yàlla yoonal tabaski waaw muy mbégte gi muy def ci biir njaboot gi di ko def ci biir société bi loolu tamit xereñte gu rëy la gu tax borom bi tabaraka wa taala yoonal tabaski mu bokk ci xereñte yooyu mooy lii di tabaski mbokk jullit yi tax yàlla yoonal ko mooy ak tawaasul mooy duggalanteeg jokkalante gi am ci diggante jullit ñi ci dëkkandoo yeeg xarit yeeg soppe yi ndax bisu tabaski bisu feet la moo tax islaam santaane nañ ko def ak maas ñépp mën a bég ñu mën a féex xool yi mën a féex ñu mën a baalante ak jokk mbokk gi waaw jokk mbokk gi nit ki tamit bu ren dem xaram mu bañ a lekk lépp lii mu denc ko lii mu saraxe ko lii mu maye ko ndax maye googu muy def di ko yëkkati di ko joxe loolu day suuxat ay xol day tax ay xol gën a duggante moo tax borom bi tabaraka wa taala ni fa kulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tar borom bi nee na lekk leen ci tabaski googu lekk leen ci waaye tamit na ngeen ci leele alqaani mooy assaa'il mooy kii laaj am na ko xam dafa ñàkk ba ñàkkam bi du ko yóbbee muy laaj borom bi nee na ngeen ci jox kooku na ngeen ko ci leel wal mu'tar mooy ki nga ne alladi la yasal mooy moom amul ñàkk na gaa waaye du génn di laajaatu borom bi tamit nee nañ kooku nañ ko bàyyi xel ñu jox ko ci yàpp woowu kon yow lekkal dencal waaye tamit joxe ci ndax joxe boobu kat mbokk jullit yi dana gën a rattax
dana gën a rattaxal ay diggante jullit ñi te loolu tamit jubluwaay bu rëy la yàlla yoonal tabaski moo tax tabaski warul ñëw ak feet bu mën a doon ci islam moo xam tabaski war a korite xool yi di am lu ñuy sentir xool yi di am lu ñuy yëg ba léeg-léeg mu yóbbee ñenn ñi seeni miin bar sax dañ cee taxaw dégg nga maam xutba ba la ci ëpp ay ñaxtu lay doon ak ay yu mel noonu te loolu jaaduwul bisu tabaski bisu mbégte la bisu feet la xool yi dafa war a féex kenn warul jàpp ci xol dara di jàppal mbokkum jullitam dara kon loolu ay xarañte la yoo xamante ni moo tax borom bi tabaraka wa taala yoonal lii di tabaski waaye ñu tëjee xutba bi bàyyiloo xel gu am solo ci képp koo xamante ni bëgg naa tabaski képp koo xam ne am nga yéene tabaski mooy ren di gàtt sab yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na la fukki fan yi jiitu ci tabaski bu teroo maanaam bu ñu séenoo weer wi ba gis ko yonent bi nee na bul dagg say we bul laal dara ci sa karaw ba baa ngay rendi sa gàtt mbokk jullit loolu ak fàttali la ñu ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali képp ko am bëgg naa tabaski ñu bari ci réew mi nag daanaka loolu acte boobu xamuñu ko da ngay gis koo xamante ni weeru tabaski day teru mu bëgg a tabaski waaye foo jaar mu watu wala mu dagg ay weewam loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf la ko tere soo juumee ba tàbbi ci nag dara fekku la ci maanaam islam jéggal na la loolu waaye su fekkee nag yaa tey jublu wat ko wala nga wàññi say we tuubal dellu ci sa borom tabaraka wa taala waaye tamit loolu du la tee nga rey sam tabaski du tee nga tabaski waaw kon loolu ma ta bàyyi xel la di ñaan yàlla ñu yàlla yóbbu ca yeggale ñu ca bisu tabaski waaye buñ sa yàlla yeggale yàlla ñu yàlla yombalal njëg buñ ko jëndee waaye buñ ko jëndee ba rendi ko moom borom bi tabaraka wa taala yàlla ñu yàlla nangul te nangul leen loolu yomb na sunu borom yàlla ñu ko yàlla defal allahumma rabbana a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin وانصر عبادك الموحدين المخلصين يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا